woyu Penda ngay doo nga am sens nag yaa yiy jooy doo dem ma ne ko yaa yiy jooy doo dem nit lay sa war naa lëfër yi xam ne dèjà moom amul doole dafa mel ni lu déshydraté animé na laay li nga boole bëri na nag laay dangaa animé déshydraté faible mince yàlla baax na li ci gën a garaaw nag léegi yaa nga fayland toog dangaa fay ba dëkk kër mbay ngay fay yéen a fay nag waaye yéen lu leen di yëkkatiwaat yéen lay sa war naa lagari ba falee nu mu tëddati aéroport ngeen ne ko ciix ba mu gestoo ñu ne ko delluwaatal nee na 3 heures du matin ngeen bàyyi ko foofu nee na xamu leen ndax am na oto bu ko yóbbu xamu leen ndax yenn situation la war a nekk rek pour génnaat ci aéroport bi nee na 3 heures du matin ngeen bàyyi ko biir aéroport loolu rafetul nag wax dëgg yàlla nañ leen wax dëgg nag Sonko Diomaye le volume est bon hein on maintient le cap